أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء فالأمين مع الأمين فوق الأمين الأنبياء. bismillahi rahmaani rahim. barke Borom Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. maa ngi nuyu mbokki murid yëpp di ci jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér, ak Serigne Amdi Khady Fall bi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. sama borom yàggal leen te wéral leen. jataay bi nag li ko waral mooy addiya yi rek ak ndigal yi nga xam ne mooy jóge kër Serigne Touba di ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall moo waral kàddu yi. ñuy soññ sunu bopp di soññ bokki murid yi. suñu ni nag digaloon ñu def ab soññee ci murid yi. yàlla dogal nag ñu ngi koy defee fii ci Kansul Kitab. Kansul Kitab ci la ñuy defee soññee bi muy addiya yi. suñu di xat yi xam nga fan yee woote woon na ne nañ soññee addiya yi ba yàlla dogal na ñu bari dégg nañ woote boobu. loolu taxoon nag sëñ am dina moom itam na ngeen dem kat Kansu ngeen toog yaag sëñ Modou Ndaw ngeen soññee addiya yi ak li jëm ci liggéeyin Kansul Kitab, ndax ab Baay Faal moom amul guddi amul bëccëg, lépp sëriñ bee ko moom. gannaaw nag lépp sëriñ bee ko moom nañ fexe bañ a am ci suñu bopp dara. kon nag sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp ñu gaaw ci addiya yi. yàlla dogal nag incha allahu rabbi le 15 janvier lañ bëgg a yóbbu addiya yi. kon képp koo xam ne bëgg nga saw ñaq tàbbi ci addiya yi kon balaa la 15 nañ ko yónnee ñu defal la ko ci addiya yi. addiya nag dafa am solo ci murit, ndax kii dem di ñaan lu wërsëg moom daa xamul rek, waaye bu xamoon du dem di ñaan lu wërsëg. li koy may wërsëg mooy mu liggéeyal jox Serigne Touba. addiya day maye wërsëg, ndax Serigne Saliou yàgg na koo wax, ndax Serigne Touba ko wax moo ne addiya day dem fekk fa dara néewut mu def fa dara, fekk fa lu tuuti ne mu baril ko, fekk fa lu bari ne mu barkeel ko. kon nag addiya ab taalibe da koy fonk, bañ a am guddi bañ a am bëccëg, lépp mu jox ko sëriñ bi. kon nag ñu ngi soññ sunu bopp di leen soññ yéen bokki taalibe yi ñu góorgóorlu ci ba nan daan def ñu def lu ko raw. ren jii kat dañoo bëgg addiya ji wóoteeg addiyan daan yóbbu, moom ñu ngi ci soññ ñëpp na kenn ku leen mélange boppam fexe ba ndamal sëñ am bi mii mu am ko. loolu nag su ngeen ci defee dana ko am, su ngeen ci defut dana ko am. kon nag fexe leen ba seeni jëf na ca am googee ngeen bokk ca. te dana xamal ne yomal xiyaam dara du fa doy. fu dara du doy nag loo dégg ci lu baax jublul foofa ba am ca, ndax gannaaw foofa kenn du del siwaat di wut siwaat. nañ góorgóorlu bu baax ci ndigal yi te fonk ko. taalibe nag du linkaar, taalibe itam danaan ab taalibe du ko wax. taalibe moom saa buñ ko joxee ndigal su ko bëggee man bu ko bëggee man danaan waaw rek, ndax kii def kenn la muy yàlla sunu borom. waaye bëgg nga am ak waaw ja nga wax moo tax sunu borom dugg ca loolee defal la ko nañ ko bëggee, defal la ko noo xam ne sax yow xalaatoon ne lii da nga ko am. kon nag ñu ngi woo ñëpp ñu nekk Europe ñëpp bàyyiwunu kenn, ñu nekk ci réew mi bàyyiwunu kenn. fu waay ne rek na nga xam ne kàddu gi dafa mel ni sa indi dafa yónni ndaw mu ñëw jàkkaarloo yow di wax ak yow. kon nañu góorgóorlu baax balaa la 15 lépp daje. lu waay am na ko indi, bu kenn dese dara. ku mélange rek yàlla dana la jox lu ëpp la nga mélange woon, ndax kër kat bu lakkee lépp doonum ñax ñu taal sawara kër gépp jeex, bu ñuy sancaat kër ga ay seng lay doon wala tabax. loolu nag ku ko ñam rek ko mën a xam, waaye bëgg nañ nag yéen itam ngeen ñam ko. su ngeen ko ñamee rek lu ngeen amat da ngeen ko jox sëriñ bi. di gën a feddliwaat sunu taalibe nag ñu gën a bàyyi xel sëriñ bi
gën a bàyyi xel orma ji war may dëkk bi ñu bàyyi ko xel. Sëriñ Tuubaa terewut lu yàlla terewut, la muy tere yàlla moo ko tere. yàlla moo ne na ngeen yiw, na ngeen sàmm seen yaram bi wormaal ko, suñ borom moo ñu ko digal. kon bu sëriñ bi ne nañu wormaal dëkk bi wormaal ni ñuy wormaal suñu yaram yi, kon ñun lay dimbale, waaye loola moom dara jëriñu ko ci dara. kon nag nañu bàyyi xel ci worma yi, di sol yére yu set, yére yu jot, te bañ a sol yére yu bon, te bañ a def lu bon. ab taalibe du def lu bon, ab taalibe du def lu bon. gannaaw bëggoo dem sawara, lay tax nga dem àjjana mooy na ci lu baax, di bëgg lu baax, di bañ lu bon, di sol yére yu yiw te yiwee tey wax lu yiw. loolu mooy maye ëllëg ak texe. kon nañ ci góorgóorlu bu baax. bu kenn ne dégguma la ñuy tere Touba, nañu bàyyi xel ci li ñuy tere Touba. li ñuy tere Touba yàllaa ko njëkk a tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko, Sëriñ Touba tere ko, ñu fi nekkal Sëriñ Touba itam baat boobu la ñuy sàmm. ku fi toog soññee ko ñu mën koo bàyyi xel bu baax a baax. kon nag ñun murid yi kenn ku ne foo ne mën naa doon sa Touba, même ñu nekk Amérique sax ñu fañ nekk mën naa doon seeni Touba, ndax dañuy fexe ba fas yéene ba la sëriñ bi tere duñ ko def benn yoon. kon nag maa ngi soññi saa bopp di leen soññi ca loolee, di ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall site bii nga xam ne sunuy doom ñoo ko ubbi na nekk site boo xam ne na ci murid yëpp tàbbi, na ci murid yëpp tàbbi, ndax site bi liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall la. waaye tey ñu koy def ay doom yu ngërëm nañ. doom yu ngërëm nag bu ubbee dara di ca yëngu, murid yëpp war nañ caa bokk yëngu ca, ndax mu mën a jëm ca kanam dem ba jur ab télévision. loolu kat la ñuy ñaan Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibra Fall mu defal leen ko, ndax jàmbaar lañu lool. ñu ngi góorgóorlu bu baax. nit nag su dee ñuy góorgóorlu, ay waajuram war naa wax ne ñoom kat ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax. muy sëñ Mamour ak rakkam ñu ngi góorgóorlu lu baax, bëgg nañ lu baax, te it ñu ngi jéem a ne ci lu baax. kon nag yàlla leen sama borom dimbale, sàmm leen ba loolu ñuy bëgg suñu borom defal leen ko ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibra Fall. wa an sirara xalqa wa rasaya wal jinne wa seytaane wal balaa bi rabbi asabibi lelan li xurbi mal balai xabaate yasri min badi tuuri mudima biri fil anbiyai salamini malamini fawqa lamini الأزياء